alhamdulillahi rabbil alamin mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp nuyu waa aljana muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Hady Niass maayam leer na sun coofeel si moom foor na xam-xamam ba it wóor na way leen ma sëñ Hady Niass maayam leer na sun coofeel si moom foor na xam-xamam ba it wóor na way leen ma sëñ Hady Niass maayam leer na sun coofeel si moom foor na xam-xamam ba it wóor na way leen ma sëñ Hady Alxaaji Ahmadoy baayam soxna Maam Xaawa yaayam am Xalifa mooy maama moom tuuram wa mooy Xaaji Ahmadoy baayam soxna Maam Xaawa yaayam am Xalifa mooy maama moom tuuram wa mooy Hady am sharia mooy fooram gëm xaqiqa mooy gooma war ci diine mooy ngoonam mooy xëyam sëriñ moom de ay atam neew na waaye baatinam foor na xam-xamam ba it siiw na jërëjëf sëriñ Hady ab yaram dañoo jaaxal ay waarem dañoo baaxal xam-xamam dañoo naakal mu naa ci sëñ ab yaram dañoo jaaxal ay waarem dañoo baaxal xam-xamam dañoo naakal mu naa ci sëñ Hady ab yaram de moo feeñal xam-xamam bi mu géejal am hidde de moo heegal maqaamay sëriñ Hady diine moom la def toolam mooy nawetam mooy nooram mooy wurusam mooy ooram maa ko xam sëriñ Hady conférence ci lay gontu nan laajal maa lay doontu jam farul tabul foontu de mooy digley Hady sampu nay daara deg ja sampi maanaara si walla ay xibaara si rajo lil ibaadi sampu nay daara deg ja sampi maanaara si walla ay xibaara si rajo lil ibaadi fi gën daala gën xam-xamam bi muy xam le Cheikh Hady amul nawle bi wa'din wa irshaadi Hady raw na kuy maasam sët bi doon noonay maama ooyof na ba sax gaalam moom du fes sëriñ Hady raw na kuy maasam sët bi doon noonay maama ooyof na ba sax gaalam moom du fes sëriñ Hady def lu bon da ko jomb def lu baax da ka yomb seytaane fu mu romb day muslu sëriñ Hady way wi mooy lu fees tuuru moo taxit maa koy jooru laaj ko waa Mbambilooru sañ ci Seex sëriñ Hady way wi mooy lu fees tuuru moo taxit maa koy jooru laaj ko waa Mbambilooru sañ ci Seex sëriñ Hady
coofee la ñu poose ngir ñu way ko luñ noose masta dañ ci ñuy tuuse ay maayam Sëriñ Haadi tey ku ngëpp si moom raw na ñes wooya fa naate foor na loolu wóor na waale na ñoom ñi jur Sëriñ Haadi عيناي نامت وعين القلب متبصرا على نوال غزير الفيض منهمرا أخي لا تبق في الظلماء منكسر إذا تبدت شعاع الشمس مستنرا آوي إلى النور إن النور قد برزت أشعاشها وترك الغادات والأمرا وانحو إلى خير من تحيا القلوب به من الفتاوى وبالتفسير مشتهرا أعني أبا الفضل هادي الخلق قاطبة بهديه أصبح الإسلام مفتخرا بالسين نوسال من بلها البلاد معا صاروا برشد وهدي الهادي منتصرا بنى المساجد في الأقطار لا سيما أنحاء ما تعبد الطاغوت والخسرا فأصبح الحق في ساحاتهم طربا نفحاته أعجز الشيطان والخسرا فاسأل به دليفار لما أناخ بهم نالوا السعادة والتمكين في فورا لا غرو فيه إذا ما كنت تعلمه فجمرة النار لا ترمي إلا الشررا فالأم ما حوى قد حوت فضائلها من الكرامات والخيرات مفتخرا سليل أحمد غوث الكون منقذنا بوعظه أصبح النكمان مزنجرا سبط الكمي قطب الكون خاطبة خليفة الشيخ من بالدين قد عمرا لله درك يا هادي الأنام معا لا زلت في الحق منصورا ومنعمرا ما يوال في تيجل شي مصطفى ميولي مقام يا تيدل يا يبلي سيادي